yow mbokk mi ba mës nga toog ba yàgg nga daal di bàyyi xel lii ma lay bëgg a wax nga daal di imaginer bu la yàlla nattoo woon benn feebar boo xam ni ñëpp lay daw feebar boo xam ni ay taab la taab yi di la jural ay sax yi di génne sa yaram est-ce que yaa ngi imaginer loolu te nit ñi avant loolu ñu ngi la xamee woon nga nekk nit ku correct nit ku simple amoo woon loo xam ni feebar la bu la nit ñi di dawee bi nga demee ba am feebar bi nit ñëpp di la daw même sa waa kër sa commencé di la bàyyi yaa ngi imaginer lii bu la daloon nga nekk si moment yoo xam ne yu catastrophe xamatoo kenn xamatul looy niru sax yi nekk sa kaw mënoo déplacé wu sax bu baax est-ce que yaa ngi imaginer loolu est-ce que mos nga toog ba yàgg nga ne waaw man yàlla su ma natoo loolu fan laa jëm na lan laay def mbokk mi bul jàpp ne yàlla mosu ko natoo kenn am na benn yonent bu ñuy wax yonent yàlla Ayyuba alayhi salaam yonent yàlla Ayyub moom la ko yàlla nattoo woon yonent yàlla Ayyub yonentu la te yow nitu simple nga comme man te kooku yonentu yàlla laa la wax de moom la ko yàlla nattoo daraan woo ay nitam donte nga xam ne ñu bari gëmuñ ko woon waaye yàlla dogal mu am soxna tamit bi mu demee ba yàgg yàlla nattoo ko benn feebar bu métti mooy leen feebar boo xam ni yaramam bi yëpp dafa am ay taab yi commencé di génne ay sax nit ñëpp commencé di ko daw même ay waa këram kenn rek moo ko dese woon mooy soxnaam moo tax mbokk yi soxna su baax wallahi ku nekk rek si ñun war na ko di ko ñaan yàlla moom mooy koo xam ne lu mu métti du dem bàyyi la day ànd ak yow yàlla nañu si yàlla boole si ñi nga xam ne ñoom la koy wërsëgal léegi yéen yàlla Ayub bi ko loolu dalee lan la def est-ce que caalit na yonent yàlla Ayyuba alayhi salaam bi nga xamee ne loolu dal na ko caalitul neewul ne yow sama borom lu tax nga may teg lii déedéet bal lu mu def mooy lan soxnaam bi mu ne ko ñaanal sa borom mu may la wér ndax yow yonent yàlla nga loo ñaan yàlla daf koy def mbokk mi maa xam nga lan la ko tontu mu ne ko man nag laa mën a dundee nangam see ay at yàlla may ma wér gi yaram ma nekk si wér gi yaram bu baax a baax ma dund loolu yëpp aw ma si feebar bu mel nii te yàlla nattoo ma feebar bi ma koy ñaan yàlla na ko mu saafara ma déedéet xanaa kay feebar bi xaw a yàgg si laa soog a mën a ñaan yàlla subhanallah nga xam ni yonent yi bokk ñak ñun léegi nag bi nga xamee ni feebar bi nekk na di kon ne ñëpp di ko daw kenn lijjanteetu ko soxnam rek ndeysaan soxnam si bañ na ko sax ba ñoom duñ daan am lu mu lekk moom moo daan génn dem foraatu di indi cey soxna yu baax di ñaan yàlla na leen yàlla def yéen suñ mbokk jigéen yëpp ngeen ne ay soxna yu baax am ay jëkkër yu baax tamit léegi nag bi nga xamee ni dëkkee ne nañ ba bis benn sax nag daal di nar a dugg ba si làmmiñu yonent yàlla Ayyuba alayhi salaam te làmmiñ boobu rek moo ko dese woon si cër yi nga xam ne moom lay tuddee yàlla instant bi parce que mënatul julli mënatul woor làmmiñ boobu rek moo ko dese woon mu doon si tuddee yàlla di ko baax bi mu demee nag ba nar a dugg si biir gémmiñ gi si la daal di ñaanee boroomam na ko yow suñu borom man de lii rek moo ma dese si li ma lay tuddee mooy làmmiñ te instant bii nii sax bi mu ngi yéeg pour jëm si loolu bis bu fa duggee nag dootuma la mën a tuddati parce que billahi yonent yi ay yonent rek lañ mën a doon fu ñuy xalaatee moo bokk la sax ñin nitu simple yi ak xalaat si la yàlla daal di dogalee dogal bu yéeme mooy lan dana ko sangul si ndox mi si gàttal am na benn ndox bu nekk foofu yonent yàlla Ayyuba dugg si ndox mi sang mu pare mu isaasi noonu rek si la ko yàlla daal di mayewaat tene mu mel ni koo xam ni mosutoon feebar kon yàlla rek la mën a doon moom rek mooy yàlla innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun yàlla lum nam rek danaan amal mu am si saasi sur le sang moom suñu borom mbokk mi lu tax ma indi la lii tey mooy dama bëgg bis boo xam ni yàlla natoo na la nga feebar bul mos a jàpp ni feebar boobu moo lay yóbbu wala bul mos a jàpp ni feebar boobu daa am loo def wala déedéet al contraire bi la yàlla bu la nattoo feebar yow jullit bi daa fekk daf la bëgg a teggil ay bàkkaar yàlla bu la nattoo feebar jàppal ni dafa bëgg ay bàkkaar yoo xam ne moo nekkoon si yow mu bëgg la ko teggi balaa ngaa faatu te di la ñaan tamit boo seetaanee vidéo bi saa boo xamee ni feebar nga rek sa xel na dem si ñii nga xam ne ay yonent la nga xam ne doo feebar ba jot seen feebar bi yàlla lu mu leen doon nattoo nga xam ne moo gën a métti yow mii benn simple jàmm nga te yàlla du la ko nattoo kon lépp lu mu la mën a natt si ay feebar wala si ay
dund boo xam ne bu xaw a métti la na ngay fàttale yonente yi nga xam ne ay yonente yàlla la ñoon yàlla daan leen teg loolu lu métti loolu. kon di la ñaan yow mbokk mi nga partagé ko like vidéo bi bu ko defee ñëpp mën si jot mën si jëriñu ak daal la xëy ka faani yow mi nga xam ni yow yaay tegtale lu baax wala yaay partagé vidéo yi da ngaa mel ni man mii taxaw di leen defal waxtaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh dumtum fi amanillah.